Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare gën ngaa rafetlu siyaare kii di waxtaan ak yéen nag mooy seen xarit seen mbokk Serigne Abdou Guèye Ridial borom cabinet Darou Minam bio kon ñu ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci garab yi nag ni ma ko daan waxee rek lekk sa garab lekk sa lekk réew làkk sa làkk réew faju ci sa garab réew moom wér rek moo ci mën a am cabinet bi nag ubbi wuñ ko ngir wut bës ubbi wuñ ko ngir wut aw tur dañ ko ubbi ngir ñi nga xam ne dañoo tawat a sonn ci hôpital yi te yenn tawat yi amuñu ci sax saafara waaye ay calmant lañ ci am loolu moo tax ñun ñu wut ay garab yu wér yoo xam ne ci suñu biir réew mii la garab yi juddoo muy ay bio 100% naturel yoo xam ne képp ko am tawat yi ci ëpp dañ koy saafara fii bokk na ci góor goo xam ne dafa néew doole ci wàllu sëy kooku moom dañ ca am traitement am ci joni bi tey nga koy jël am ci résultat tey soo ko jëlee tey amuloo résultat moom boo xëyee mën nga koo dellu si waat bu dee cabinet bi nag man maa ngi nekk Touba ñaari ko ci suuf étage bu weex bi foofu la cabinet bi nekk waaye garab yi am na Dakar di foncé ci pàkku feeraay bi am na foofu ñoo Serigne Talla Guèye moo ko yor foofu boo demee Mbour campement Ngexox am na fa jàmmagan bu ñuy wax Serigne Cheikh Ka moo ko yor foofu boo demee Louga am na fa ñoom rek bu ñuy wax Serigne Sidi Bara Fall moo ko yor foofu kon garab yi bari na ay point de vente ci biir réew mi ba ci bitim réew sax am na fa garab yi dolli kàttan nag garab la goo xam ne dañ koy jaay garanti ko loolu wax naa ko ba tey boo jëlee amoo résultat delloo si waat ko jël sa xaalis am na joni am na traitement am na boo xam ne pour yokk awra moo ko tax a jóg maanaam yokk cër bi ñi nga xam ne dañoo am cër bu ndaw wala mu gàtt wala mu sew te bëgg koo yokk ñoo moom garab boobu hémorroïde siti perte blanche nerf sciatique infection urinaire hernie hiatale hernie inguinale hernie de la ligne blanche hernie ombilicale yii yëpp dañ koy traité fii hépatite A hépatite B cancer de foie cancer des seins yii dañ koy traité fii difficulté respiratoire mooy ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe yi noyyi seen noyyi day faral di fat dañ koy traité fii AVC ischémique AVC hémorragique ñaari AVC yi yëpp dañ koy traité fii ci cabinet Darou Minam bio drépanocytose dañ koy traité fii ci cabinet Darou Minam bio hernie discale dañ koy traité fii ci Darou Minam bio varicocèle dañ koy traité fii cancer du testicule oligospermie mooy ñi nga xam ne seen man yu baaxul wala amul qualité ba pare amul quantité dañ koy traité fii perte blanche dañ koy traité fii goitre dañ koy traité fii maux de tête bopp buy metti dañ koy traité fii maux de ventre biir buy metti sonal borom wit dañ koy traité fii épilepsie dañ koy traité fii infection urinaire dañ koy traité fii constipation ñi nga xam ne constipation da leen a sonal maanaam seere bu méttee métti am na ñoo xam ne nag bu leen dalee ñoom dañuy yàpp ne du dara fekk na seere moom feebar yi ko ci gën a garaaw bariwul parce que yi war a génn bu génnul yeneen jàngoro lay jur ca biir hémorroïde interne ak externe dañ koy traité fii fibrome utérin ak fibrome dañ koy traité fii myome dañ koy traité fii trompe pousse dañ koy traité fii colopathie fonctionnelle dañ ko fiy traité dañ fiy traité itam estomac ulcère gastrique reflux gastrique yii yëpp dañ koy traité fii ci cabinet Darou Minam bio prostate bi nga xam ne dafa sonal mag ñi tamit lool bu tëju ak bu tijju bi nga xam ne maanaam nit ki su bëggee tuur ndox sax bu yeexee lu néew def ko ci ay yéreem dañ koy traité fii ak bi nga xam ne daa tëju ba borom mënta tuur ndox ba dañ ko defal raakol dañ koy traité fii règle douloureuse mooy ñiy gis règle muy metti wala seen règle di tardé wala muy jàll waxtu mu war a génn yooyu yëpp dañ koy traité fii gonflement des pieds et des chevilles mooy tànk yoo xam ne dafay néew jëm si ci kaw dañ koy traité fii garab yi daal bari na mu ne su koo lim waaye mbooleem yi ma tudd fii yëpp ak yi ma tuddul préparé nañ ko ci cabinet bii Darou Minam bio ñun ñoo ngi Touba waaye tamit fépp foo nekk ci région yi mën ngaa jot suñuy garab boo wootee ci 77
943 06 88 di nga jokkoo personnel bi waa Darou Minam bio ñu taxawu la ci sa tawat wax la ni ngay def ba mu saafarawu te du metti incha allah rabbi kon ñoo ngi yemale waxtaan bi foofu di leen ñaanal jàmm ak tawfeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu